mbokki internet RTV Dakar ñi ngi dellusiwaat ci li nga xamante si mooy njariñ bi nga xamante si moom la ñuy wax ci mbaam nag damaa yaakaar ni tey bu fekkoonte ni luñ mën a jeexal la heure bi mënatuñ cee wax ndax côté bu ne def nañ ci émission mais loo ci def rek am na lu gën a pire lu des ci nga war koo def kon tey dañoo dellusiwaat rek pour jàppalante ci jaami yàlla yi nga xamante si tey ñu ngi ñuy suivre ci chaîne bi nga xam ne mooy RTV Dakar bu dee ci mbaam la tey dañoo dellusiwaat rek pour leeralal leen ci ndax chaîne bi dañ lay wax ni la buum gii rek njariñ li ci nekk tey mënuñu la ko wax ba mu jeex muy buum bi nga xam ne moom la ñuy yeewee mbaam mais nag du bi nga xam ne moom lañ fekk ci àll bi tey bi nga xam ne dafañ koo fekk ca daaj ba fañ koy yeew muy fanaan moom lañ lay wax buum boobu chaîne bi ban la ci jox tegtal yoo nga xam ne si boo ko xasee def ba pare ci buum gi wallahi du nit moo lay arrêté déedéet te bu fekkee dañ la arrêté ba pare soo ko defee da nga génn fa nga nekk ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ndax mbaam yim laa moo yëpp moo bare dañ lay wax ni la mbaam bépp mbaam boo nga xam ne tey xool nga ko boo xoolee ci suuf nii gis nga biir bi force day weex weexaayu biir boobu nag mbir la da nga dégg koo nga xam ne day wax ni man de dama am problème mu àndaale ci muy jigéen muy góor am na yoo xam ne leen di téye ba duñu am jëkkër wala kuñ am duñ dem ak moom seet bi dañ lay wax ni la ñëwal nga jëfandikoo lii nga xamante si mooy mbaam soo koy jëfandikoo nag lii nga xam ne mooy weexaayu biir bi moom ngay raxas seet bi buñ la joxee yi nga xam ne moom lay ànd ak nga sangoo ko sang ca ka nga ànd ak dañ lay waatal ci yàlla ni kon kooku moom lawoon ci moom dañ na ba jeex tàkk bi ci des mooy liggéey dootul ànd ak yow dama seetaan benn mbokk mu ci def émission ci li nga xam ne mooy neefere mbaam bi mais da koo mooy neefere mbaam damaa gëm ni lépp loo nga xam ne liggéey la ci kaw suuf neefere mbaam du ko fa bàyyi mais nag lan lañ koy boole ak lan lay ànd ak loolu mooy coow li waaye dama gis benn mbokk bu téye ko nii neefere mbaam su fekkente ni kuy liggéey ci am yàlla mënut a dañ man loolu d'accorduma ci dama gëm ni neefere mbaam lépp loo nga xamante si liggéey la rek neefere mbaam moo ci aay mais nag ci nan nga koy wute ak lan nga koy boole su fekkee rek da ngaa yor li nga xamante si liggéey boo nga xamante si dal sa kaw la rek ñu woyofal ko liggéey du ndaw su boobaa wutal xay li ñuy wax sunguf bi ngay wut taf neefere bi ci fi muy tooy nga boole ko xay bi nga weer ko ba wow soo bi kooku moo aay ci dindi liggéey ak bu mën ci doon kon ki nga xam ne dañuy armeel duñ ci def duñ ñuy dindi ban la ñuy dindi liggéey ban ak ban la armeel kay dañ cey liggéey ndax dafa wax ni bu fekkee armeel la dañoo jël nit ki la war a ànd ak boole koog moom man d'accorduma ci loolu ndax armeel da nga cey dem garab yi ca nekk day faj biir armeel ya muy kuñ sànni kort muy kuñ liggéey muy lu manti doon garab ya nga xam ne da koy ma nga ci biir armeel da koy dindi même ki nga xamante si dafa nekk nit ku tàng muy góor muy jigéen wallahi buñ demee ci armeel yi ma wan la ci garab yi yoo nga xam ne boo ko utilisé day mujj mel na xarum yar kon kii dañ lay wax ni njariñam lépp neexut a wax seex bi génn gi gàtt na lool geenu mbaam gàtt na lool waaye tey bu fekkente ni koo nga xamante si dañ koo liggéey rek geen bi moo ci ëpp doole tey ñu jox la lim bi ñu koy xooj ci ndox mi di seppi di wiccax soo paree boo ci sangoo wallahi dootoo yëg dara ci sa yaram kon mbaam li ci nekk lépp yaatu na tey buñ la woo cheikh bi dañ lay yóbbu yoon ñëwal ba ci mbaam mi wala coow lu man ci doon ñëwal nga déy ko ci nopp bii wallahi coow loola jeex na mbaam nag dafa nekk lu gàtt mais dafa nekk jur gu kéemaane ci côté moo tax man képp ku génn wax ci loo nga xamante si d'accord ma damay génnaat taxaw rek comme ni ñu ko defee woon bu dee 8 heures bu 9 heures maa ngi sa kaw ndax comme ki nga xam ne nee na neefere bi mënut a faj ki ñu liggéey ci armeel man d'accorduma loolu moom lu wér la buñ ko jógee muy wee bii muy weewu kanam bi di bu ndeyjoor bi dafa am lu yéeme lu am kër yi da ngay gis ni dafa am lu ciy faral di am mooy jigéen joo xam ne day toog a yàgg rek mu jóg te la ko yëkkati sax du ko mën a wax ci gàttal weewu ndeyjoor bii ni tànku càmmooñ di liggéeyee bu ginaar noonu la weewu ndeyjoor bi di liggéeyee ci li nga xamante si mooy ki nga xam ne dañoo bëgg mu toog ci kër nekk ci jàmm am na ñoo nga xam ne nag la leen di xañ jàmm du nekk loo nga xamante si lu forcé la kon côté boobu dañ ci yaatal bu baax muy wee bi ci des mooy mbaam ci boppam mbaam ndox ba desal ñi nga xam ne dañ na sono
nañ dugg ci site bi ñu def commentaire ma wax leen li nga xamante si mooy aay ci bëñ ku bëñ di bëgg a sonal mbaam mi nga xam ne dafa naan ba desal wala laaj yi nga xam ne dañ koy wékk mbaam mi kon mbaam dañ lay wax ni la buñ toppoon ay mbiram fii ba suba yàlla xam na ko ba suba mën nañ la ci wax loo nga xam ne du dañ ndax yàlla moo def bi nga xam ne day dund loolu lañ la ci mën a wax bi nga xam dafa dem nag ba nga xamante si dundatul kooku moo gën a yéeme ndax damay wax ne mbaam balaa am njariñ rek day dee mais mbaam bii dund mënut a am njariñ loolu nag bu ma ko waxee day yéem ñu daare mais dafa am fu ma ko teg ndax mbaam bii dund bu dee ci kër la tey faar yi nga xam ne moo nekk ci mbaam bi dañ la ciy jox expliqué la noo nga xam ne moom ngay def muy ci xay nga koy boole xasu xay ñi nga xam ne xam nañ ko su ko defee nag juróomi nga ciy wut juróom yi da ngay ñëw faar bi dafa ron côté bu ne nga def fa ñeenti xibla yi nga def ca bi ci des nga def ko ci digg bi wallahi al asim kooka kër googa képp ku fa dugg maanaam di def lu jaarul yoon jàndal la matt ci kër gi ak lu kër ga leer ak lu mu kawe jàndal la fa matt bala ngaa génn su la mattee tamit nag yow mi nga xamante si comme ni ñu ko waxee woon rek yow la liggéey bi yow yaa mën a wàccee jaan boobu ku dul yow lu mu am xam-xam du ko wàccee kon kookot lu yéeme la bi ci des mooy boo commencé mbir mu të juróomi faar yooyu dañ la ciy joxaat lim muy juróomi faar yi moom ngay indiwaat rek comme ni ñu la wax ni moom nga koy def ci kër gi wallahi la nga ci jublu dana sotti ci kàttanu yàlla ak mbaaxam bopp bi lépp nag maa ngi ci bidee ba pare bopp bi ki nga xam ne dépasse day am problème na ko wut ñu wax ko lim koy soxe mu def ko ca kër ga comme dëggal nañ ci émission nag maanaam dañuy fàttali rek ndax fàttali boobu fa sakir ina sikra loolu dafa leer kon il faut ñu fàttaliwaat ndax kii moo nekk koo xam ne ko am njariñ émission boobu bañ ko defee gis nañ njariñ li mu am gis nañ ñoo nga xam ne tamit moo leen ci génnee loolu moom lu wér la kon jërë ngeen jëf ñu continuer yéen rek ci yeneen yi des ci kanam incha allahu rabbi